بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي نواتي سنو درس تاي تموي نيتالو تومب بي ci حديث بيغا خاميني موم لا ñu doon jàng ci ñaari dars yi weesu woon mu di xadiisu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ci waa ji nga xam ni dafa ñëwoon toog ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ay laaj yoo xamee ni daf ko doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. laajam bu jëkk moo doon ana lan mooy lislaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko. loolu moo doon suñu dars bu jëkk. ñaareelu laaj bi mu laajaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka ana lan mooy imaan, maanaam lan mooy ngëm yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko, leeralal ko. mu doogay ñëw nag ci laaju ñetteel bi nga xamee ni mooy suñu darsu tey. mu ñëw ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa axbirni anil ihsaan, dama bëgg nga wax ma ana lan mooy ihsaan, lan mooy rafetal. nit ki rafetal digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. mu ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko tontu bu gàtt, waaye tontu boo xamee ni bu gudd maanaa la. tontu boo xamee ni ku ci nekk ci ñun war na ci bàyyi xel, ndax ci la islaamam di rafete, ci la islaamam di selle, ci la jaamu yàllaam yépp di mën a aw yoon. mu nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam axbirni an il ihsaan, wax ma lan mooy ihsaan, maanaam lan mooy rafetal. gannaaw wax nga ma li nga xamee ni mooy lislaam, te nga xamee ni mooy jëf yi nga xamee ni dafa aju ci jëmmu nit ki mu war koo jëf. nga laaj ma lan mooy imaan, mu doon li nga xamee ni moo aju ci jëfuk xol bi. léegi nag nga laaj ma nag lan mooy ihsaan, te mooy rafetal sa jaamu yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ni ka al ihsaanu an tacbuda allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka al ihsaan te mooy firi rafetal moo di ngay jaamu yàlla mu mel ni ki yaa ngi jàkkaarloog moom, ndax soo jàkkaarloowul ak moom it moom yàlla subhanahu wa taala mi ngi jàkkaarloo ak yow. mu mel na kon wàccuwaayu ihsaan ci lislaam ak imaan mi ngi mel na ni nga xamee ni noonu la ko boroom xam-xam bu mag joxe misaal. mu ni dafa mel ne ka al islaam moo di jëmm ji, al imaan mooy ruux gi koy dundal, al ihsaan mooy mbub mu rafet mi ngay sol mu suturaal sa awra, rafetal sa jëmm. mu ni booy misaal ñett yooyu noonu nga koy misaale. nga xamee ni li nga xamee ni mooy al ihsaan moom la boroom xam-xam yi du tudde maqaamul mushahada, maanaam mooy nit ki mel ni mi ngi jàkkaarloog boroomam subhanahu wa taala. ndaxte doomu aadama bi su ko wóoree ni tey mi ngi jàkkaarloog kilifaam, wala mu jàkkaarloog waajuram, wala mu jàkkaarloog sëriñam, wala mu jàkkaarloog directeur de service am, wala mu jàkkaarloog koo xamee ni sax ku mu respecté la donte sax du kilifaam, day defaraat comportement am. te itam lépp lu muy def da koy xoolaat, day contrôler ay waxam, di contrôler ay jëfam, même geste yi muy def sax daf koy xoolaat ngir ormal gi mu ormal ki nga xamee ni moom la janool jàkkaarloog moom. kon naka la nit ki war a mel ci heure boo xamee ni dafa jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala,
nga xamee ni moom mooy ki sàkk lépp mooy ki moom lépp moom mooy ki am kàttanal lu ko neex mu def ko moom yàlla subhaanahu wa taala waaye di buur bi nga xamee ni mënuloo nëbbu mukk ba nëbbu ko munoo nekk foo xam ni mukk du jàkkaarloo ak yow naka ngay mel kon boo jàkkaarloo buur boobu fas yéene déeyante ak moom nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al musalli yunaaji rabba dafa mel naka yow mi julli da nga am audience ak sa borom subhaanahu wa taala fas yéene jàkkaarloo moom fas yéene wax ak moom naka nga war a mel naka nga war a comporté woo ci sa kanamu borom subhaanahu wa taala ban respect nga ko war a jox ban orma nga ko war a jox nee na loolu mooy rafetal mooy da ngay jaamu yàlla boo koy jaamu mu mel ni ki yaa ngi jàkkaarloog yàlla subhaanahu wa taala nga xam ni foofu wóor na li fii benn triche xaju fi ndax ki ngay jàkkaarloo mooy ki nga xamee ni yaalamu sirra wa axfa mooy ki nga xamee ni xam na lu feeñ xam na lu nëbb ki nga xamee ni laa ya'zubu anhu mithqaalu zarratin fi l ardi wala fi lsama wala asgara min dalika wala akbar mooy ki nga xamee ni amul dara luy tuuti ba nëbbu ci moom lu mbir tuuti tuuti ba mel naka zarra nga xamee ni moom la ñuy wax atome lu day noonu sax nëbbuwul ci yàlla subhaanahu wa taala moo xam ci asamaani la moo xam ci suufi la moo xam lu gën a tuuti zarra la wala lu ga ëpp zarra yàlla nee na dara umpalewu ko lépp ngi leer naññ ci moom ci kanamam moom yàlla subhaanahu wa taala kon bu fekkente ni yaa ngi koy jaamu te jàpp ni yaa ngi jàkkaarloo moom mu jàkkaarloo ak yow kon bu boobaa yaakaar naa ni da nga defaraat sa toogaay da nga defar say wax da nga defar say jëf da nga defar say geste ba mu tolloog orma ak respect bi nga war a am ci yàlla subhaanahu wa taala yonent bi ni tontu ko ni ka loolu mooy rafetal kon yaakaar naa ni ñett yooyu ñooy tomb yu jëkk yi mooy ana lan mooy lislaam mu wax ko ko ana lan mooy imaan mu wax ko ko ana lan mooy ihsaan mu wax ko ko léegi nag mu daal di jàll nag ci beneen laaj mooy mu ni ko fa axbirnii an saa wax ma bésu pénc kañ lay taxaw bis bi nga xamee ni yàlla subhaanahu wa taala dana dekkal jaamam yépp ñu taxaw ci kanamam bis boobu kañ lay doon bi mu ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ni ko mal mas'uulu anha bi a'lama min as-saa'il ki nga xamee ni moom nga koy laaj gënu la koo xam yow ki koy laaj loolu li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu mooy bisu pénc kañ lay taxaw kooku amul kenn ku ko xam yàlla subhaanahu wa taala daf ko jël tëyal ko boppam joxu ko malaayika bu ko jóge joxu ko ab yonent bu mu tànn joxu ko ab waliyu bu mu féetaleeg boppam joxu ko nit ku baax joxu ko shahid joxu ko kenn moom yàlla subhaanahu wa taala moom rek moo ko téyal boppam moo tax mu ni inna allaha indahu ilmu saa li am daal mooy yàlla subhaanahu wa taala nee na bis boobu bis bu jóge la wa ma yudrika laalla saata takunu qaribun naka noonu iqtarabati saatu wanshaqa alqamar yàlla subhaanahu wa taala ni wa ma yudrika laalla saata takunu qariba maanaam xamuloo ni bésu pénc léegi mu ñëw lu jóge la waxaat ci beneen aaya ni iqtarabati saa bésu pénc jóge na léegi nag kañ la xamuñ ko toog di wax naan adduna juróom-ñaar fukki junne at la war a am na nangami at a ci des loolu amul fenn fu wér fuñ ko tënk di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na du tëdd ñaari junne at ci kaw suuf itam amul fenn foo xamee ni fa lañ ko mën a teg liñ ci xam daal mooy bésu pénc moom kañ la yàlla subhaanahu wa taala moo ko xam keneen xamu ko waaye ki ñëwoon di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
bi mu ko laajee bisu pénc kañ la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka man mi ngi koy laaj gënuma la koo xam yow mi ma koy laaj mu ni ko kon nag fa axbirni an amaratiha léegi nag dama bëgg nga wax ma màndargay bisu pénc màndarga yi nga xamee ni bu egsee rek danañu xam ni kat bisu pénc moo ca topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka bi ci jëkk mooy an talida al amatu rabbataha bi maana jaam jur sangam loolu am na déggin yu bare yu ci boroom xam-xam yi wax naka maanaam danañ dem ba egg ci sang yi seeni njaboot ñi nga xamee ni ñoo leen di jur mooy seen ay jaam wala danañu dem ba ci jamono ñi nga xamee ni ñoo yéesoon ci nit ñi ñooy doon ay kilifa wala boog danañu dem ba jamono nit ku nekk maanaam ka nga xam ne moo waroon yëlife léegi ka mu doon yëlif mooy wëlbatiku di ko yilif moom mooy bi maanaa li ñuy wax léegi ni maanaam njaboot gi léegi ñoom ñoo yilif seeni waajur nga xamee ni ñoom ñooy digle ñooy tere ñooy def lu leen neex lu ñu bëgg la waajur yi di def li wolof di wax naan njaboot gi léegi njabootu kanaara la da nga leen di jiital rek topp ci seen gannaaw fu leen neex ñu yóbbu la loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bokk na ci màndarga yi nga xamee ni bu nu ko gisee rek nañu xam ni li nga xam ni mooy bésu pénc joge na mooy kanu waroon yilif léegi wëlbatiku di yilif ñi nga xamee ni ñoo ko waroon yilif kooku benn màndarga la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca beneen mooy wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata riaa alshaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan mu ni ko nga gis ña nga xamee ni dañu daan nekk ay nit yuy faandu maanaam duñu sol dàll di ñoo xamee ni dañoo rafle di ñoo xam ni dañoo ñàkk di ñoo xamee ni lañu doon seen métier mooy dëkk ca àll ba di sàmm ay gàtt alal bare ba egg ci ñoom ba tey jii ñu nekk ca ña nga xamee ni ñooy tabax ay étage yu gudd di gën a guddalante ak di ëppalante alal walla boog nga ni ña nga xamee ni ñoom la lu tuuti doyoon nga xamee ni bu ñu amul dàll duñu ko yëg bu ñu amul sax mbubb mu ñu sol duñu ko yëg nga xamee ni bu ñu amee seen ay gàtt yu ñuy sàmm daanaka dafay mel naka am nañu àdduna ak li ci biiram dootuñu yëg borom milliard dootuñu yëg borom million ñooñu tey ñooy dem ba xeeb loolu ñu nekkoon maanaam génn ci loolu tey ñëw di ëppalante alal ak di guddalante ay taax ci ñi nga xamee ni ñoom ñoo baaxoo woon a gis loolu bi maanaa loolu soo ko bëggee tënk ci gàttal mooy ñi nga xamee ni dañoo doylu woon léegi doylootuñu la nga xamee ñi nga xamee ni buñ daan am lu néew ñoom daal di koy sant yàlla subhanahu wa taala daal di jàpp ni ñoom am nañu àdduna li ci biiram tey de loolu ñu daan am mu leen daan doyatu leen loolu mën nañ ko firee an talidal an taral xufaata al uraata al aala ria alshaa yatataawaluuna fi l bunyaan bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu naka loolu wax ka ni ko lii mooy màndarga yi Umar ibnu Xattaab daa dee ni bi ko yonent bi tontooloo rek waa ji dafa daal di jóg daal di dem nee na ñu daal di toog ba mu yàgg am nañu ni sax toog nañu ñetti fan ndax bi mu jógee dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabal na ay nit ni leen seetal leen ma ka ngeen wool ma ko kooku dem booba mi ngi leen di jàngal pour bëgg leen wax kooku mooy kan bi ñu génnee wër ko fu ne gisuñ ko mu yabalaat leen ba muy ñetti yoon ñu wër ko gisuñ ko xam nga koo xamee ni ba muy ñëw jamono boobu dëkk yi yaatuwul nga xamee ni ñi dëkk ci dëkk bi ñëpp dañuy xamante
nga xamee ni ku fi ñëw nekk gan daañu xam ni kii bokkul ci dëkk bi waaye ñu ni kooku bi muy ñëw mi ngi mel ne ku génn ci biir salon ñu defar ko ba mu rafet mu ñëw gisoo ci moom benn jeexitu tukki luy wane ni kii ci tukki la jóge nga xamee ni dafa sol yére yu weex tàll kawar gi ñuul kukk benn poussière walla tilim tilim walla froissé nekkul ci moom mu ñëw toog ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lem ay tànkam sës ay oomam ci oomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ñaari loxoom tekk ci kaw ñaari poojam commencé di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te la leen gën a yéem mooy bu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi tontu ko mu ni ko wax nga dëgg. allahu akbar. kii laaj bu ñu ko waxee mu tontu ki ko laaj ñi ko wax nga dëgg xanaa kon li mu koy laaj daf ko xamoon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ni nañ ko seet kenn gisu ko Omar nee na ñu toog ba mu yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa Omar ey yow Omar atadri man as-saa'il ndax xam nga ki ñëwoon di laajte kan la qultu ma ni ko allahu wa rasuluhu a'lam kooku day yàlla ak yonentam ñoo xam kan la waaye ñun xamuñu kan la ndax ni ñu ko gisa daal xam nañ ni bokkul ci dëkk bi te niruwul ku jóge ci tukki ñëw ndax melokaanam ni mu mel waaye yéem nañu ci laaj yi mu la doon laaj nga di ko tontu mu naan la wax nga dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen fa innahu jibrilu ataakum yuallimukum diinakum kooku ngeen gisoon noonu mu ñëwoon di laajte kooku jibril la maanaam malaayika bi ñuy wax jibril moo ñëwoon yuallimukum diinakum di leen jàngal seen diine maanaam moo doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tontu waaye comme moom moo sabab laaj yi ba yonent bi du tontu kon moom dafa taxawaayu kuy jàngale ndax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tontu moo tax mu ni leen jibril la dafa ñëwoon di leen jàngal seen diine jaarale ko ci di ma laaj ma di tontu kon tomb bi tey moo nekkoon sunu njàngatug tey insha allahu taala suñu dars bii di ñëw daañu fexe génne mbooleem njàngat yi nga xamee ni daañu ko tiire ci leçon bi ñu jàngoon wala ci xadis bi ñu jàngoon def ci ay jàngat yu am solo insha allah tëjee ka xadis bi hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh